mbokk yi waaw waaw naa ci dem kon incha allah. mbokki taalibe yi. baax na incha allah. sëriñ baax na incha allah bu ma xëyee dem teewal la. Abdoulahi moom Cheikh Amadou Fadal. baax na. moo def digalu kon yoonu jàmm. ubbil ko kàddu gi. ndax moom digganteem ak sëriñ Abo moom Cheikh Amadou Fadal dama fi yàgg te wér. digganteem ak sëriñ Cheikh Awa Balla moom Cheikh Amadou Fadal dama fi yàgg te wér. seen diggante mi ngi mel ni alxames ak aljuma. baax na incha allah. kon baax na incha allah. ndigal li ma am mooy nuyu ko bokk yëpp xam naa ne ku duggoon ci leen lim xaar xam dafay yàq waaye yàlla yàlla ngeen dolli gannaaw jëfe naa digal la nag suñu Cheikh Anta joxal ma sëriñ bi moom sëriñ bi wallaahi kàddu gi mu wax ka dootu la ko ñun ñëpp ñu maasa dégg